abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum Thierno Bocoum dugg na attaqué na Ousmane Sonko yàq ko kàddu yoo xam ne weñ wu ci dal fa ngay dee info yéen kaay ñu ko xamal ñetti weer biñ jëlee nguur gi ak léegi waaye Thierno Bocoum daal fa ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko yéen kaay bi fa njëkk a xam le ne temps biñ leen mayoon Sonko ak Diomaye ngir ñu organiser wu fi mu toll ni jeex na comportement premier ministre bi nag Ousmane Sonko fa koo ñaawlu ne Sonko daal respecté wut institution réew mi te respecté wut tamit sénégalais yi waaye faa koy xamal leen moom Ousmane Sonko bés bu defee déclaration politique générale foo xam ne nekkul assemblée nationale na ko wóor na bés ni ki keroog dootu nekkati premier ministre bu Sénégal te moom Ousmane Sonko ñu ngi koy xaar mu wax action gouvernement bi mu bàyyi ko fi moom di def ay action yoo xam ne ay dem grand théâtre di fa concurrencer Wally ak yeneen wëykat yi ci maa leen ëpp mbooloo di def ay show ca Colobane loolu xaaruñ ko ci moom Bassirou Diomaye Faye nag président fa war a assumer ne mooy président bu Sénégal moom lañ fal kenn falut Ousmane Sonko wala boog su ko mënut mu assumer nangu ne moom kon président la boo xam ne fañ koo toftal ci wetu ab premier ministre ba tax man Thierno Bocoum faay xoo mboolam ku jégi opposant yi ñu dajaloo nekk benn ngir wote yi di ñëw wote député yi ñu jël ndam li mën a jàkkaarloo ak nguur gi ndax ab réew nag fa war a soxla ay opposant contre pouvoir ñu ne dee tewaay Thierno Bocoum nee na ñi nga xam ne fa ñoo tabax ñu ne ci pegg géej gi Diomaye ak Sonko di ko aaye faa leen di wax ñoom ñaar na leen nañ lijjanti seen xarit boobu nga xam ne moom hôtel bi ñuy wax Azalaï yow hôtel bi 7000 mètres carrés naka lañ ko mën a tabaxee ci foofu yëf yi naka la mën a demee faw ñu lijjanti ko le verdict yéen a kaay mel ni ko koy tontu ne Thierno Bocoum wax nga ba pare xam nga ko gémmañam dinaa ci moom du wax jàmm waaye gis nga Ousmane Sonko mii mooy premier ministre boo xam ne fa jege askanam maanaam fay dem si ñoom bokk si ñi nga xam ne boo leen falee dootoo leen gisati problème bu ñu am mu ñëw déglu leen di leen wax dëgg taxaw ngir jubbanti Sénégal tappale yi moom ci lii la nekk yow ngay wax lan l'observateur na ko en tout cas daal téeméeri fan daal lañ amagum mook Diomaye ci bopp réew mi waaye daal li ñu seetlu daal mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko fa muur président de la république maanaam Sonko moo gën a fës docteur Arona Coumba Ndoffène Diouf mel ni ku leen di tontu tamit na leen gis ngeen Diomaye ak Sonko mii yoon wu ñu xaw yoon wu baax la ñu ngi jubbanti réewum Sénégal la woon nekku premier ministre nag Ousmane Sonko am na sañ-sañ ne du dem assemblée nationale def déclaration politique générale ndax règlement intérieur ba fañ ko war a soppi te faa leen di wax leen gis ngeen Diomaye ak Sonko mii buñ seetaane Macky Sall jàppuñ ko andi ko ci réew mi atte ko na leen wóor ne fa ñuy war askan wi ndax Macky li mu def ci réew mi fa jéggi dayoo kenn waru ko bàyyi noonu bor bi mu ñu bàyyee réew mi moom kenn xam kañ leen koy fay ba mu jeex vox populi na ko député mi nag benn bokk yaakaar yi fi mu toll nii ña ngay nas ay pexe ngir fexe ba président Diomaye Faye du mën a tas assemblée nationale Ayib Daffé moo ko wax ba pare di leen artu Ismaïla Diallo nekk député ci assemblée nationale ne faa leen di wax leen gis ngeen ci wàllu assemblée nationale lii lenn rek moo ko mën a régler mooy président Diomaye Faye jël dogal tas assemblée nationale te léegi yoon may na ko ndax keroog bi député benn bokk yaakaar yi taxawee ne duñ def débat orientation budgétaire loolu rek motif la mën naa tax président jël dogal tas assemblée ndax ñoom loolu ñu def du yoon mu ngi ko waxee ci source a Alentine feelu ko ci vox populi na leen xiiro ngaay bi am assemblée nii buñ ca waxut ci ab crise la ñu jëmee leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne attekat yu bëri fañ leen a nar a affecté toxal leen ak procureur yu bëri fañ leen a nar a jëlee seen place remplacé leen ak yeneen attekat yoo xam ne fa ñuy ñëw ngir topp ñu sàcc alalu réew mi turbine yéen kaay ne Bassirou Diomaye Faye est-ce que dana dem ba mu sës ci yëf yi jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi Jean Baptiste Tine fa tontu maire bu Colobane xam nga circulaire bi ñu wax ne ministre de l'intérieur moo ko génnee ngir santaane toxal gi ñu toxal yenn yi nee na circulaire boobu maire bu Colobane bokkut ci woon soxalut ko maa ngi ko waxee ci bés bi yéen kaay la mu wax moom turbine yéen kaay mooy Ousmane Sonko keroog li mu wax ca Colobane fa mel ni génn na ca wax fañ koo dégg mu ne fi mu toll nii duñ seetaan ay benn marchand ambulant di toog lal ci tali yi nga xam ne fi la oto yi war a jaar ci biir marché yi fañ ko fiy jëlee ak fu mun a doon nag critique yéen kaay na man kay fay laajte kan moo bale ba mu set jàmbaar yooyu nga xam ne ñooy marchand ambulant yi réew mi yéen kaay moom fa ñoo xamal na Fadilou Keita fay lukkat ma ngay audité kër gëm jiite di CDC seen xalaal jaak tappaleeg lépp lu fa mën a xam waa IG yi ña ngi koy lañ bët wal fajiri yéen kaay fa ñoo xamal emploi xëyu ndaw ñi liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la mën a def ci jëlee fi ñàkk a liggéey surtout boo ko jaaree ci wàllu mbay artisanat ak yeneen yi ni mel enquête yéen kaay na ko réewum Sénégal nag moom yarum ganaar fa mel daal fañ cee deltu ginnaaw ki narta seetaan RTS muy deltu ginnaaw du kenn ku ma njiit la Pape Alé Niang moo tax fa jël ay dogal soppi doxalinu RTS pasaree xalalu askan wi salaire yu du xaaj du jeex xalal ju ñu caxat-caxatee nga xam ne Racine Talla loolu la fa nekkee woon Pape Alé fa ko dakkal ba tax fi mu toll nii nag liggéeykat ya fa ñoo mel ni fa ñoo jëfur de lii yéen kaay na ginnaaw liggéeykat ya waa CSE ñoom i tamit ña nga ca kaw Pape Alé Niang Le Quotidien yéen kaay na li ci garaaw nag mooy démb journalu 20h bi RTS amul 20h Pape Alé Niang na leen bu leen dara métti pesum kanam borom a koy fajal boppam loolu man maa koy lijjantil sama bopp li tax journalu 20h bi amul démb 20h danaa ci jël ay matuwaay teg ci daan yi ci war baneen bi ci topp mooy dogal bii ma jël ngir alalu RTS bi ñu doon pasar ci anam gu jaar yoon mu dakk du ma ci deltu ginnaaw faay jël sama responsabilité liggéeykat yeeg kum neex am nga sañ-sañ ñaxtu
gëstu wala nga ne lii d'accorduma ci waaye lu dul yoon moom jeex na dootu amati RTS maa ngi ñoom nag ba géej gi def walaat fañ maa xamut laa yaakaar du ma deltu ginnaaw de bés bi yéene kaay moom fa xëy di addu ci négocier waat contrat pétrole bi ak wàllu audit yi ak gaz bi faax ma ay risque de yéene kaay bi ne risque dem ba investisseurs yi jógee bitim réew dootuñu amati confiance ci kilifay réew mi mën na ko jur de l'observateur feelu ko ci li ni mel 24 heures yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Cheikh Bamba Dièye njiital AIBD ma ngay andi ay coppite de ca kër ga ñu ko dénk si du quotidien moom fa ñoo xamal ne suñ maam yi boom ray gu ñaaw gañ leen rayoon ca Caaroy atum 1944 tirailleurs yi ginnaaw bu ñu demee xeexal tubaab yi français yi jàppale leen au lieu tubaab yi gërëm leen def la war ca ñoom déedéet fañ leen a rayoon fàttaliku googu nag ñu koy fàttaliku ren mooy juróom-ñetteel fukkeel bi waaye coppitam fa cee nar a am de ab comité lañ war a taxawal xam na tamit ab rapport boo xam ne bés ba danañ ko jox président Diomaye si du quotidien moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom l'évidence yéene kaay mooy ne coow li topp Tahirou Sarr fa xam lu ca bees yow seetal mbiru jaay ñaari immeuble yu impliqué Tahirou Sarr ak Banque Atlantique l'évidence yéene kaay mag ñuy nettali la bees ca yëf ya ba tey l'évidence yéene kaay fa ñoo xamal na ajug màkk neexul ba neex waaye El Malick Ndiaye fa cee xam ndam mook équipe am bañ àndal loolu baax na li baaxut nag mooy la dal ay élèves yoo xam ne fañ doon def examen baccalauréat ca diwaanu Kaolack ndangaan yow seetal 64 juróom benn fukk ak ñeent ci ay candidat baccalauréat fañ leen a génnee ca classe ya na leen dootu leen def yéen bokkatu leen ndax fa ngeen a andiwaale téléphone portable ci seen biir saag yi te loolu fañ koy xaaye Dakar Presse yéen a kaay ne yëf yaa nga amee ca nouveau lycée bu Kaolack jury 1506 ay arabisant lañ président jury bi ci Libération ne communiqué ministre bi ñun moom lañ jëfee kenn ca candidat yooyu ñu génnee ci bés bi yéen a kaay fa wax ne ñun fañ ñoo sacrifié ndax téléphone yi defuñ ko suñ poos taxaaluñ ko te boobu examen bi tàmbaleegut lañ ko bàyyi ci suñ saag ya ñëw toog ci classe bi ci saag boo xam ne yow jegewut la moo tax lii ñu def nii du dëgg du yoon fa ñoo tooñ waa ma ne wax dëgg yàlla man moom faa leen yërëm ndax waajal examen baccalauréat ni méttee xatum lëmm nga jàng bay bëgg a dee bés bi nga dem pour toog ngir def examen ñu ne la génnal bokkoo ndax téléphone fa nga koo andi te fañ ko xaayee amul lu ko gën a métti yaakaar gu tas waaye fay laajte mënuñ leen a baxal octobre bi di ñëw ñu def examen ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24